bisimila maam yàlla may ñu ndox bu ñu dundee fay la ndox moo tax ndox ma dikk na dee termine yéene kaay ne dama ne ndox mu bari mi nga xam ne kon moom wàcc Ndakaaru njaay jël joob day ak ci biir réew mi yëpp waaw tax na nag ba am na yenn ci ay quartier yoo xam ne ci diwaanu Kaffrine Gueye ña nga ca biir ndox ma laa la wax Moustapha Signane waaw nee na gouvernement bi daal la ñu soxla ca moom mooy ay saafara yoo xam ne nag maanaam kon mu daal di wàccee daal lii dootul amati waaw ay solution durable la ñu bëgg waaw parce que yow at bu ne suñu bagage yeeg suñu dundu geeg suñu kër yeeg ndox yi daal dañ koy daal di nangu laa la wax maar di tali waaw Walf Fadjri ne en tout cas Ndakaaru njaay jël joob ak banlieue bi la day waaw ndox ma nangu na ko allahu akbar ndaxte nag ginnaaw taw ba day waaw mbir maa ngi mel ni sabar gu tas laa la wax Le Soleil yéene kaa ne en tout cas taw yi nga xam ne day moo fi wàcc guddi gi àllarba kon jàpp alxamis ki lée la mu yàq day bari na lool ay dégâts dëgg sax dama ne la yeewu gi nga xam ne kon waa Ndakaaru njaay jël joob daal dinañ koy yeewu ni lée miti na lool yeewu gi neexul de déedéet laas taw yi kay taw musiba mbaaba kuma moo wàcc ci réew mi laa la wax ndaxte ndar géej gëlee daal dinañ inondé ak Ziguinchor Ndakaaru njaay jël joob gi ñaari doomu aadama kon ñàkk nañ fi seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax enquête yéene kaa ne dëgg la dama ne ñaar ñi nga xam ne ko dañoo dee day ca Mbambilor gay la ñu ko defee ay xale yu góor lañ dañoo lap sur sa année ndox yi day nangu nañ nguur gi dee les eaux prennent le pouvoir ndox ma day nangu na Ndakaaru nangu na Kaolack nangu na Kaffrine nangu na Ndar nangu na Bawol dama ne la foofee fépp moo daal di ko ne inoon na laa la wax Macky Sall nag toogoon ca Biaris galay way Samba góorgóorlu moom nekk ci biir foos yi way Samba waa ONAS ne du ñoom dong de moo taxit waa ONAS song nañu kon waa Assur googee directeur général ONAS day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga wàllum inondation yi nga xam ne kon ñoo am ci kaw tali bi day waaw nekkul ñun dong de déedéet du ñun waa ONAS kese déedéet boog soobli ne inondation yi nga xam ne nag maanaam ñi ngi faati bakkan waaw te ñu gis ko kon ci biir réew mi day ëpp na Sénégal daal fi mu nekk ni lée daal dinay lap ndox ma nangu na réew ma ca jamono jooje gouvernement ba ñoom nekk ci ay vacances way Samba yaa jum wala maa jum ma ne lii am ñaari xale laa lay wax ni daal dinañuy lap ca Mbambilor gaye daal di dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax dama ne la am na benn soxna soo xam ne day courant baa ko maas mu dee ca Kaolack mu waay circulation bi ci Ndakaaru njaay jël joob gi lée miti na lool ma ne la Papa Diop njiital bokk gis-gis waaw nee na réew maa ngi nii nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon maar day taali président ci boppam kon daal di fii bàyyi nag jafe-jafe yooyee ne mes dem kon vacances di ndaataata lax dëggu ndaata ko noos way Samba yéene kaa gi ne te waa météo day waaw nee nañu boo sàggane week-end bi taw yi day continuer de maar day taali waay waaw directeur ba ne en tout cas Dakar day ak banlieue waaw daal dinañuy indoone dëgg sax ñaari doomu aadama kon dee nañ ca am na benn soxna soo xam ne tamit courant ba yóbbu na ko ca Mbuur xar yaag ba yéeg ca ngi neew gële ndox yi yóbbu nañ leen ca ngi neew waaw yéeni kaa gi ne askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Kaolack day waaw la ñu bëgg daal mooy Mariama Sarr na wàcc maar day taali askan waa nga ca ndox ma mairie ba defuñ dara l'observateur ne te moo ni gouvernement wu Sénégal bi dee lu tolloo juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay milliards nee nañu def nañ ko ci inondation bi lée waaye dañoo lajj échec pire taw yi daal yaakaar gu tas la jur laa la wax yow ci jamono joo xam ne nag maanaam nit ñaa ngi dee ak wàllum inondation le témoin yéene kaay nee na commission dialogue politique ba day waaw daal dinañuy jubóo nag ca bulletin unique ba ak nan la ñuy falee maire suffrage universel direct rek ay mbirum conseil daal jeex na fi laas ne dialogue politique boobee waaw nguur gi ak opposition bi day d'accord nañu ci nañuy falee kon maire ya waaye bulletin unique ba day d'accord duñ ca dee d'accord day amatul PDS tribune yéene kaay ne cay ndoon nu ko Abdoulaye Wade ga Dakar Times te xeex day moo fa am de waa PDS ñooy xeex ak waa génération du concret way Samba enquête yéene kaay ne PDS kay xam nga lan moo fa xaw jur doom ray wala doomu bàyyi di rayante seen biir rek te PDS nag tàmm nañ benn affaire de ku ca dem daal bay dund ay jafe-jafe ci biir parti bi rek ne Abdoulaye Wade mi doom ji la ko bëgg a jox bàyyi waat ci doom yéeg dévolution monarchique waaw ku sonn rek loolu ngay wax parce que ñi ngi fàttaliku nag jamonoy Macky Sall ba mu ànd ak Samuel Sarr maître Madické Niang Omar Sarr ak yeneen gars yi waaw mais doon xeex Idrissa Seck mi nga xam ne day moo nekkoon doomu ndénkaane la wala doomu jiit la ba le fils d'empereur Abdoulaye Cissé journaliste day waaw nee na ku fi jaasi jox nguur jaasi dana la xañ nguur rek kii reñ par l'épée périra par l'épée rek critique yéene kaay ak réew mi quotidien coup d'état day waaw la waa kër Omar Sarr yi naral wadd gi dañ leen di coup d'état de le quotidien yéene kaay ne en tout cas PDS day mi ngi ci guddi gu bët setagul laa la wax waaye ñoom Omar Sarr ak ñi fa rek Abdoulaye Wade yëpp tey ku ci ne di nga jàkkaarloo kon ak journaliste ya la ilaha illallah Walf Fadjri ne Omar Sarr gars yi nañ ko dàq de fa lañ jëm de waaye yow kiré ba moom fan la tollu tracté bien mal acquis l'observateur ne kiré ba yëngu waat na de maa la ko wax am na benn waaju nekk ca tribunal ba day waaw nee na enquête yi bouclé nañu ko ay dossier Abdoulaye Baldé ak Samuel Sarr maître Madické Niang
Ousmane Ngom gaañaa nga ca bàyyi wuñ de déedéet kenn daal la fi CREI bi ate daal di koy setal mooy Aïda Ndiongue rek am non lieu boo xam ne nag maanaam kon fu leer la ñu ko teg laa la wax techniquement xaalis bi leer na ci trésor public banque yi wax nañ ne ay chèque lañ doon jot te CREI nag moom comme que alal ju leewul kon lay seet te kii Marseille daal moom xaw ma def na kook defa ko de waaye alalam ja daal moom Aïda Ndiongue mi la alal ju set la kon moom rek moo fi am non lieu ci CREI bi waaye suul gaz du ko teree xeeñ de déedéet leese ko yéene kaay ne coowal $250,000 Utimis Corporation ya waaw ne da koo jébal Agritrans day Baba Aïdara de mi ngi préparé benn vidéo 35 minutes boo xam ne mardi journaliste bi nee na mi ngi ki bagage yu leer xaalis Utimis Corporation boobee waaw ci kan la jaar ba yegg ci Agritrans mi nga xam ne kon Alioune Sall ko moom Baba Aïdara yemu ca ndaxte journaliste bi nee na maa ngi ak attestation de travail signature kookee naan directeur la xaw ma lan te du dara lu dul waaye Franck Timis gi yéeni kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne Baba Aïdara day li mu yor ci bagage bari na yu mën a yàqal Alioune Sall mii laa la wax critique yéeni kaay ne en tout cas professeur Abdoulaye Bathily day waaw nee na plan wu aar li ñu bokk bii waaw deuxième phase bi la ni taxu koo jóg waxoontuma la ak famille yu Cheikh Béthio ba day waaw ña ngi doon rayante day ubbil libération yéeni kaay nañu ne sut musiba mbaaba kumba kon am ta mbooro gale diggante taalibe Serigne Saliou Thioune ak soxna Aïda Diallo way Samba maa la ko wax ca résidence su Cheikh ba nag laa la wax Serigne Saliou Thioune day daa di dàq ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ca kër ga ñoo ñee ne duñ fi jógee te yat wii nga xam ne moom la fi jëm ji bàyyi Cheikh Béthio dañu koy jël xeex ba jolli ba deret bu jufaa tuuru laa la wax am na juróom benn ci ay cantakun yoo xam ne day ay jege ñaale soxna Aïda lañu jàpp nañ leen ci ndigalu procureur bu Thiès coow leeg xeex beeg ndox meeg inondation beeg politique beeg dara nañ jàpp ne suul gaz moom du ko teree xeeñ